àndandoo di ko woy képp ku ci sa baat gën a kawe maa ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad bés bu la dee dikkalee ba ñu rob la woon la gannaaw boo fa yeewoo nar a jaaxle yàlla nga lépp jàkkaarloog Seydina Muhammad kana Amadou Lamine Moustapha ya jara Moustapha Muhammad Lamine Moustapha ya jara Moustapha Muhammad Lamine Moustapha ya jara Moustapha
sëriñ Cheikh Seydi Hadji Malick maam Maodo nga xam ne la mu bind ci yóbbeen ko fanaanoo moom nga mën a wax ne yaa nga fanaanoo Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nii la waaye nag soo demee itam ca nuudi di nga dégg maam Maodo naan wa aamul summa shahr summa yawm ataahiru yaa amul Qur'an surur fi sururin wa man arwa fi sururin وعيد ربيع وسنا في شيء قيام الليل معدنون ومولد في شرف وخير مولد في شرف وخير وخير ومولده في شرف وخير ومولده في شرف وخير ومولده في شرف وخير ومولده في شرف وخير وفي التعبير إبداع الصدور
صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وسلم نور المعارف شامل خير رسل الله عبد الرشيد سعد كل صلى الله عليه وسلم والبحر يعرف صلى الله عليه وسلم pokoknya sih ingin itu صلى الله عليه وسلم pokoknya pusing punya ini bari صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم kadang-kadang bersiap kadang kehambar juga dari sama jalan sama سيدنا محمد سيرتبين ما جرتي وحيدت أبدا الجماعة رسول محمد بابا يوم وتفرق وقتل سيد الجميع من صلى عليه وسلم طيبا مباركا كما ينبغي له وكما هو أهله يوم الغمام ويستطيع الأعداء ويستعيد الأنداد تقصه إليه وتطعمه به من نفعات طيبات بركات ذكيات غير المناغصات كما جعلته مقدم أسرارك ومنبع أنوارك في عالم الحقيقة وعمت عليك أشياء بجواب بحقيقته ثم شرفته في عالم الملكوت وما بعده في عالم إمام بني آدم حيث تجليت عليه فقل فعلست بربكم فكان أول من أجاب ولم تتب لا أنا صلي محمد رسول الله أرضك المدينة ميمة فاطمة سلام على من لم يقدم من فقال رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله أنت مصباح كل فضل فما
ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam لكبت الأرض من عالم الليل آمنا بآدم الأسماء sallallahu alayhi wa sallam ما مدى ما مدى شكرت الرسول إلا ما شارت خامد الأنبياء sallallahu alayhi wa sallam محمد رسول الله كتب بك الأصول بك عليا وبدايا وبدا sallallahu alayhi wa sallam للوجود من كريم من كريم الأباء ndeysaan حاج بابا إني ويدك وقتان بجنبك نصب تحسبه لا بولا خلد الأمر جمال الجنة حبذا حبذا يقصد الوخاري أنت في قيمة الأسماء حاج بابا ومحيا كشفت منك مبين عصرت عنه ليلة غراء ليلة مولد النبي كان يبين mooy jóg leen taxaw màggal ko dugg Seydina Muhammad وتوالى وشروات ولد المصطفى وحضرنا يوان الجزاء وغدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من يكون يتخلم من سيدنا محمد يوم فخار ما لم جمل والنساء
قبر مريم Mam Sam moonu defal lu ne moonu féete fu ne moonu mënal lu ne moonu jar it lu ne gis ngeen yonent bi nuy way ku ko takk dem aljanna yonent bi ñuy way ku ko takk dem aljanna yonent bi ñuy way ku ko yaakaar dem aljanna yonent bi ñuy way waaju ko ko doon sa yàqu yaram yonent bi nuy way jataay bi xanaa xam sallallahu alayhi wa sallam suma ñëwaatee pour ma soorale ci ñu war a jox jëlal sa ci nga bokk nag li ma indi mooy li fi ñëpp ñi ñëw dañoo ñëw ngir bég ma ñëw ngir bég dama ñëw ngir bëgg nga bégal ma alaaji Pape Sam aw ma benn jataay walla aw ma looy xaar yaa ma fi indi dama bëgg nga bégal ma